asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëw tey si benn mbir moo xam ne dafa làqatu boroom xam-xam yi bari sax xam naa ne am na ñoo xam ne bi ñu gisee may joxe lii du leen neex waaye àddina bi moo toll foo xam ne nit ñi dañoo sonn nit ñi dañoo bëgg am te ñi am dimbaleetuñ ñi nga xam ne ñoo ñàkk te lii ma leen di jox nii képp ku góorgóorlu ba def ko wallahi la azim sa àddina yow noppi ngaa ñàkk yow yaay dimbalaate mais yow kenn du la dimbale te foo toll da ngay am waxuma la am amu yu ndaw ndawaan de da ngay am alal am xaalis ak am alal du nekkul benn alal ngay am ndaxte lii suratul waaqia la te naa ñëw si lim bi li ngeen ko war a bind muy mbir mu màgg moo xam ne képp ko jot vidéo bi na ko partagé dimbale beneen moromam lii képp ku ko jëfandikoo naa leen wax ni ngeen ko war a defee lépp wallahi la azim sa giiru dund doo ñàkk alal di nga am alal di nga am waruwaay am dëkkuwaay faj sa bépp aajo si zaahir ak si baatin incha allah kon maa ngi leen koy jox da ngeen di bind suratul waaqia ba mu jeex waaye nag dafa bari 1782 nga koy bind suratul waaqia moo nekk nii li ngeen gis nii benn liggéey boo xam ne la benn nit moo ko moom bu ñu doon liggéeyal waaye moo nekk nii moo leen koy woon seen écran bi 1782 ngay bind si suratul waaqia moo nekk nii bind bu bari la waaye da koy jaral nit ki da nga koy bind 1782 gis ngeen bu leen si kenn nax nii lay bind bi di toll wala sax mu ëpp ko su paree da nga koy xooj daf ko saafara da nga ut kii bu mag maanaam benn pan bu mag wala am na ay genre siwo yu mag yoo xam ne dañ koy jaay nga ut kii bu mag bu ëpp bii nii sax bu ëpp bii ngay ut su ko defee nga def si ndox ba mu fees jël kayit yi nga bind 1782 suratul waaqia yépp nga xooj ko si biir boo ko xoojee ba nga xam ne fi mu nekk nii bind yi effacé wu na maanaam ndox mi naan na encre bi ba nga xamante ni lépp effacé wu na saafara si nga xoj ji kayit yi da nga koy nar comme ni ñu koy defee da ngay génne kayit yépp bu ko defee ndox moom noonu saafara si ne si biir wallahi la azim lii xale bu ndaw sax boo xam ne fexe nga ba raay ko kooku su màggee borom alal lay doon wallahi la azim su ko defee da nga koy jël di ko sangoo bu la neexee nga boole si 7 parfum yu amul alcool nga di si sangu lii mën nga si sangu at gis nga ñi nga xamante ni nag bind bi day jafe si ñoom buñ ma contacter incha allah rabi danañ xool naka la ñuy def ba ñu mën ko am nekk nag mbir mu yomb du lu ñuy bind si benn fan ak ñaari fan ak ñetti fan dafa mën a jël temps waaye mbir mu ama solo la képp ku ko mën a def woowu ma kenn nag pour mu ñëw ma defal ko jox naa leen secret bi yombul sax lu muy génn 1782 nombre bii dafa am lu mu jàpp kon fexe leen ngeen def ko ngeen partage vidéo bi dimbale seen yeneen morom yi nga xam ne bëgg nañ ko te lii ku ko def wallahi la azim dootoo ñàkk ba ilaa yawmi diin incha allah kon def leen ko ñu ngi yem fii ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah